Voilà, combat spécial la soirée. Ada Boy Baol ak Arobase moo ñëwoon ginnaaw ñu jàkkaarloog Ada Boy Baol. Ada daa ngi wax ak ñaari xale yi. Ada Boy Baol ak Arobase moo ñëwoon ginnaaw noonu. Ada Boy Baol lañ jàkkaarloog. Ada wax ak ñaari xale yi. Ada Boy Baol ak Arobase daa ngi laaj ci loo xam ne pare nañ. arbitre la Arobase Ada Boy Baol lañ jàkkaarloo noonu Arobase moo ñëwoon ginnaaw Arobase ak Ada Boy Baol combat bu nar a neex lay doon Ada Boy Baol voilà Arobase sabi na benn bu am léegi Arobase li muy def nii Arobase Ada Boy Baol moo ngi mu ñuul li Arobase lañ jàkkaarloo noonu léegi Ada Boy Baol Ada Boy Baol Arobase voilà Ada Boy Baol jël na ko la ilaha illallah Arobase am day takk Ada Boy Baol na ko bëgg na mot mooy la ilaha illallah Ada Boy Baol daan na ko la ilaha illallah Ada Boy Baol daan na ko Ada Boy Baol door na ko Ada Boy Baol daan na ko Arobase door ko Ada Boy Baol na ko mot Arobase door ko la ilaha illallah ay waay lii la la nii Ada Boy Baol koy jéggalu dana ko jéggal ma dama daraana Ada Boy Baol jéggal na ko Arobase Ada Boy ma ngi jooy la ilaha illallah Ada Boy Baol Ada Boy Baol ngi leen di Ada Boy Baol kee na Arobase la ilaha illallah dana ko kañ dem lii lamb la dana ko kañ dem lii lamb la Ada Boy Baol dana ko kañ dem dana ko sama garaanga lii lamb la Arobase jeex na ziar naa la delloo ziar Saliou Ba jàppale ma waxal Saliou Ba mu jàppale ma li nga bëri lan la ñi ma war a bëri dama bëreegul ak ñoom sama yoon lamb dafa nar a yéex ñan nga war a bëri ak alxuraan kër mbëri ma war a bëri ci ma war a jël mën ma bëri moo tax koy wax ñi nga war a bëri taxaw nga war a bëri ñi ñan war a taxaw ni kii lay bëreel man du may xale ba tey kii moo ma yor moo fekk géej may bëri mu ne boo mel ni daal mu ne sa menaceur mu ne mënu ma koo jéggi damay ànd ak moom ba keroog may am ci làmb wala ma ñàkk muy Saliou Ba. adversaire bi Boy Baol lu tax nga may ko mu yegg la fu sori ba noppi nga door a bëre. parce que maa ko ëpp doole mais gëmul loolu. nee na maa ëpp doole. te suñu taayee du benn maa ëpp doole. mais maa ngi sant grand bi. du ma bës leen jël ko. kii góor na xam ni. bara. waaw yéen ñoo fi ñëw dafa sonn ci làmb. jàppale ma moog sama mag ñoo ànd barke alquraan karim mu bàyyi lépp defal ma loo xam musu ko defal mbër. di voyagé ci àll bi ngir mag di sonn mais Baol lu tax sa yoon yéex yoon yi lu tax mu yéex mënu ma wax adversaire lamb ji boo nekkee ndaanaan doo bëre tuune lañ bëgg di la daan tuune rek lañ bëgg mbër yi bi ñoo gën a bëgg lu yàqu bëgguñu mbër bu metti bëgguñu ko mën a bëre man 120 kilos laay bëre benn nit jaaxaluma maa ngi sant yàlla bu baax jërëjëf gërëm moo